télévision Futur Média mbokk yi jërë ngeen jëf dellu leen nuyu bu baax a baax dellu rafetlu ni ngeen àndee ak suñu ay programme fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi li ci gën a fës bokk na ci li ñu xëyee tey ji ci réew mi ci wàllu njàng meek njàngale mi mu di examen yi BFM yi amal nañu ko tey ci réew mi lu ëpp téeméer ak juróom-ñeent fukk ci junniy candidat ñoo ca sóobu ñu seetlu it ne ren ji jigéen ñi ñoo ëpp ci candidat yi jëwriñ gi ñu dénk wàllu njàng mi di éducation nationale di Moustapha Guirassy soloon aw dàllam demoon ci diwaanu Pikine ak Guédiawaye ay centre d'examen yu fa nekk mu xool yëf yàq na mu fa demee mbégte la fa am amin mbégte ci innovation yi nga xam ne indi nañu ko ci examen ren gi ñu ànd teewlu ay kàddoom moom ministre éducation nationale Moustapha Mbaba Guirassy. donc sant yàlla ci déroulement bi épreuve yi commencé nañ ko administrer à temps surveillant yi lépp daal jaar na yoon maintenant di wax ni renforcer nañu transparence bi ak sécurité bi parce que dañu digitaliser lépp maanaam dugal ci informatique début inscription bi ba bi ñuy proclamer résultat yi lépp maîtriser nañ ko ba tax na benn inspecteur mën na nekk ci bureau nekk ci benn gox di mën a tamit surveiller déroulement wu examen ci beneen gox donc loolu tamit lu am solo la di fàttali ni tamit saytu nañu te xool nañu naka la ñuy mën a accompagner élèves yoo xam ni amuñu woon sax état civil amul benn xale tey jii sur toute l'étendue du territoire bu am difficulté boobu ba tax nañu bloqué ko am tamit ay instructions yoo xam ne joxoon nañu ko mooy képp koo xam ne da nga am laago yàlla nattoo la loolu muy silmaxa mu am ñeneen ñoo xam ne yenn xeetu jafe-jafe lu ñu am loolu tamit dañu joxoon ay instructions pour ñu jël ci ay motuwaay ba lépp jaar yoon. gis nañ ni 4 ñoom ñoo nekk ci situation boobu te li ñu def dañu jël benn centre spécialisé ko pour mën leen accompagner. donc pour wax simple. ginnaaw kàddu yi ministre éducation nationale di Moustapha Mbaba Guirassy dañ leen di demal ci centre d'examen bu nekk ca Parcelles Assainies seetlu gi bu ñu sukkandikoo ci sous-préfet ba di Jokkel Ngom gis na ne lépp lu jëm ci matuwaay ngir examen yi jaar ci yoon jël nañu ko ñii di candidat it bàyyi nañu xel bu baax a baax examen BFM yi ak njariñ li mu am ci seenum njàng ba taxit ñu jël ñoom it seen ay matuwaay reportage ci centre yu nekk ca Parcelles Assainies Abdoulaye Patéane ak Amadou Ba leen ci àndal. examen yu BFM yi tàmbali nañ ko ci jàmm ak organisation bu rafet ci CM 18 des Parcelles Assainies lii ki ko firndeel mooy sous-préfet bi nga xam ni dafa doon wër yenn centre d'examen yu nekk ci Parcelles Assainies. bi ñu ñëwee nag fii ak fi ñu jaar fekk nañ ne en tout cas jàngalekat yi nga xamante ne ñoom ñoo war a saytu élèves yi nekk candidat ñëw nañu bu baax a baax. donte am na ñoo xamante ne jotuñoo ñëw élèves yi tamit ñi candidat également ñi jongante en tout cas ñu bëree bëri ñëw nañu donte am na ñu ñëwul waaye ñi ñëwul ay lim yu néew lañ te loolu yaakaar naa ne lu mënta ñàkk la ndax ñëpp mënuñoo teew donc ñi nga xamante ne ñoo yor liggéey boobu dinañu def saytu bi ba xool kenn ku ci nekk lan moo tax ñëwul ak tamit en tout cas jottali ko kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo féete ci kaw. li mat 200 ak juróom-ñaari élèves ñoom ñoo bokk ci jury 1 bi nekk ci école bi nga xam ni ñaari jury la am ke jiite jury 1 bi nii benn élève rek moo teewul tey ci examen bi. oui instant bi nii on a commencé à l'heure parce que 8h pile fekk na ñun ñuy joxe sujet bi nga xamante ne moom lañ commencé mooy la composition française. On a commencé à l'heure à 8h donc tout se déroule bien amul benn problème kenn rek moo ñëwul xale bu góor la mu ñëwul waaw xamuñu nag lan moo tax ñëwul mais daal ñëwul. examen bi ni mu tàmbalee dal na xel ci élèves yi ndax nee nañ ndax français bi ñu doon def jafewul ci ñoom. français lañ doon def. non tane na tuuti rek espérons que lépp dina mel ni bii waaw. France lañ doon def. épreuve yi daal yomb na kii xaw na yomb tuuti. li sonaloon centre d'examen yu bëri ci baccalauréat bi moo doon yenn xale yi nga xam ni dañuy andi téléphone. waa jury bi nag nii bàyyi nañ xel lii bu baax. élèves yi tamit ni xam nañ lan moo leen di xaar bu ñu andee téléphone ci fi ñuy defee examen ba tax
ñoom ñu ni xalaatuñ ko fi andi. aw ma téléphone. non kenn niw téléphone. respecté nañ ko parce que élève normal moom waroo ñëw école àndaale téléphone baaxul tere nañ ñu ko andiwuñu tamit règlement yi joxe yëpp respecté nañ suñu règlement yi joxe waaye ñoom tamit nañ fexe ñun tamit respect bu ñu leen jox ñu delloo ñu ko. waa centre bi nag nii ni ñu ko tàmbalee dinañ jël seen matuwaay ba jeexalee ko nii ba examen bi jàll ak jàmm. mi ngi noonu kon reportage la boobu Abdoulaye Diop moo ñu ko doon defal ci centre d'examen yu nekk ci diwaanu Parcelles Assainies wutali feneen foofu it def nañ fa examen BFM yi xëyee ko tey yi ci altine ji mu di ca diwaanu Ndar gone yi caaxaanewuñu benn yoon mesure bi kilifa yi jël jëm ci ne bopp portable dugg ci école ya li koy firndeel mooy reportage wu Ousseynou Diop bi examen bi jëm ci wàllu BFM bi daanuñu koy tàmbali ci diwaanu Ndar Géej li ñu nemmeeku nag mooy ci centre d'examen yi benn candidat indiwul li nga xamante ni mooy portable am. même jour bi moo gën a nar a métti mathématique yi si lay ñëw. alors téléphone daanamu. téléphone mi ngi kër ga. dañu ko tere sinon dañ lay aj wóorul nga bëgg def BFM doo def BFM wóorul. ñoom candidat yi ci seen i gis-gis li am ci wàllu baccalauréat bi moo leen yee tax na nag bi ñu ñëw ñu ci bare seen i ay portable ci kër ga luñ ko bàyyi ñu jàpp ni loolee lu jaadu la. non maa ko fa wàcc selon man loolu lu baax la jaar na yoon kay. waaw parce que élèves yi mën nañu indi seen portable yi classe di tricher et autres élèves yi moom mooy loolu. inspection bu éducation ak bu formation bu Saint-Louis commune xam ne sax ni lu jëm ci wàllu liggéey bu ni mel ñii di surveillant yi dañu leen tere ñuy manipuler seen i portable ci biir centre yi moom sax gis na ni note bu ni mel daal dañ koy génnee bu yàgg. wàllu yorum portable defoon nañ ci sensibilisation également bu large pour que xale yi bu ñuy ñëw ñu bañ ko indaale fépp fu ñu jaar en tout cas constaté nañu loolu vraiment ñu ngi koy surveiller jël nañu sax note à l'endroit du personnel enseignant mais également des chefs de jury des présidents de jury pour que même surveillants yi tamit ñu moytu di yor portable ci biir classe di ko manipuler. diwaan Ndar gi nag li ñu nemmeeku mooy lépp jaar na ci yoon ñaar fukk benn ci ay centre la ñu am ci commune bi ñetti junni ak juróomi téeméer ak fanweer ak juróom-ñett ci ay candidats ñi ci ëpp nag ay jigéen lañ. ñu noonu mu ne woon xibaar yu ñeel examen BFM yi ñu tàmbali tey jii ci suba gi war koo jeexal kon suba ci talaata ji ginnaaw BFM dañuy waxtaanee ci xibaar yi wàllu bac ak diwaanu Matam ak jéego yu am solo yi nga xam ne def na ko ci examen baccalauréat ren ji doon it loo xam ne yombul woon ndax Matam doon na barab boo xam ne jàngalekat yi mu di professeurs yi ñàkk nañu fa ñu bari ci ñoom it lu aju ci seeni affectation tax na kon mu xaw a sooxe ci ay professeurs waaye terewul def na jéego yu rëy ci examen baccalauréat yi ñu génn Ali Bandel ña ngi ci ay leeral. limu jàngalekat yi bawoo ci diwaan bile soxaloon na lool ñi nga xamante ni ñoo ŋànk wàllu njàng ak njàngale fii ci diwaanu Matam mu di ay ñàkkum jàngalekat bi nga xamante ni doonte fës na lool waaye académie bu diwaanu Matam performance bu rëy la ñu génnee ci baccalauréat bi. xëy na dañu am déficit bi fi nekk nag la ñuy utiliser au maximum vraiment loolu tamit mën nañ ni am na méthode bi ci nekk mais jàngalekat yi fi nekk tamit beneen avantage bi ñu am mooy ay jeunes lañu. te loolu ñu ngi leen ciy sant bu baax ndax bu ñu defee résultat nii loolu mooy wane ni ñoom vraiment li ñu waroon def nañ ko chef d'établissement yi aussi li ñu waroon def nañ ko kon maa ngi profité pour sant leen gërëm leen ndax chaque année dañuy reconduire le dispositif te dañuy gis ni bu ñu ñëwee ci résultat bi dina am résultat loolu mooy wane ni ñoom tamit am nañu engagement am nañu détermination def nañ ci seen fulla def nañu seen fayda. léegi nag déficit boobu lan ma koy combler mooy dañuy xool discipline yi nga xam ne vraiment mënuñ ci am dotation ci année bi ñu xool ci proviseurs yi ñan ñoo am spécialité yooyu ñu jàngale ñooñu tamit nangu nañ ko di ko def loolu. bi lépp jeexee région de Matam moo jël ndam li ci bac public bi nekk itam ñaareelu place bi ci gannaaw région bu Dakar ba tax ñu laaj ki nga xamante ni moo jiite wàllu njàng ak njàngale ci diwaan bi li nga xamante ni noonu la dawalee yëf yi. ci évaluation bi nag foofu ñun dañu wax ne sujet bu ñuy jox suñu xale yi nag méngoo ak sujet bu ñu leen di jox examen de sorte que bu ñu demee examen du ñu am problème adaptation wala ils ne seront pas dépaysés dañuy xam lii genre sujet bii wala bu ko gën a jafe sax booy xool yenn saa yi moom lañ leen di jox leneen li nag tamit mooy ñu xool xale yi nga xam ne ñoo gën a am problème parce que bu ñu defee premier semestre dañuy def analyse résultat ñi nga xam ni soxla nañu dimbal ak ñi nga xam ne mën na leen bàyyi ñu dem ak seen bopp ñu soxla ndimbal
nga xam ne war nañu leen renforcer waat ñu ma jox ndigal proviseurs yi ne leen ñii fii ba fin d'année bi nañ leen renforcer. résultat yi la nag anam bi nga xamante ni noonu la ñu ŋànkee njàng mi ak njàngale mi ci diwaanu Matam lu ko jëlee ci élémentaire bi moyen bi ba ci secondaire bi daanaka fépp itam noonu lañ ko amalee ba tax li nga xamante ni moo di épreuve BFEM yi tàmbali ci altine ji yaakaar gu rëy lool jur ci bopp ndongo yi ak seen ay wayjur. Ali Bandel jërëjëf des ba léegi ci wàllu njàng meeg njàngale mi wutali diwaanu Gaawaan ma nga kon ca département bu Bambey foofee askan wi li ñu bëgg mooy ñu tabaxal leen ab lycée nee nañu buñ ko defee dina tax la am ca dëkk ba di gone gu tàmbalee jàng ba war a yegg fenn fi rek daal di bàyyi jàng loolu la ñu bëgg mu dakk bëgg nañu it abri provisoire yi fa am ñu fexe nuñ ko fa jëlee ñu tënku nag ci kuréel goo xamante ne ji organisation communautaire bu tuddee seen bopp Gaawaan ca kanam ñoo sàkku lu ni mel ñu fekki ca diwaanu Bambey kii di Babacar Diouf ak Ndonga Ndiaye. li mu gone yi bàyyi njàng ci diwaanu Gaawaan mu ngi wéy di bëri ndaxte barab bii de amuñu fi lycée. est-ce que ëpp na 60% te ñooñu ñëpp bu ñu admee dañuy génnaat dëkk bi di dem ba Bambey wala feneen di fa jànge loolu aussi nekk na lu touché ñi nga xam ne ñooy jàngalekat yi fii ba ñu sàkk woon aussi tey ji ci daje bi ñu defaale fi demande ci ñi nga xam ne ñooy autorité ñu fas yéene def demande ngir ñu defal ñu lycée fii ci Gaawaan. loolu yi tax askan wi ne dañuy dugal seen loxo ci tabaxu classe yi nga xam ne ñoom ñoo fi xel di ne. ci boppam xaw naa manqué ay bâtiment ci wàllu classe élèves yi fiy jàngee li ci ëpp ñi dañuy jàng tey bu subaa ñuy jàng. tax na ñu ñëw ci kilifa ak dëkk bi di Serigne Mbacké Anta sàkk woon ci moom ne ko daal am nañ yéene taxawal fi ay salle de classe bëggoon ku leen ci jàppale. ci biir loolu nag Serigne bi am na kuréel gu ñu fi taxawal dinañ leen ko gën a présenté ci kanam. kuréel googu tudd Gaawaan ci kanam. président bi di Serigne Djili Mbacké Abdoul Khadr ibnu Serigne Asfale moom moo jiite structure bi ñuy wax Gaawaan ci kanam Serigne bi nag jox ndigal Gaawaan ci kanam ba noppi yëkkati koppar yu am solo dugal ko ci ngir ñu taxaw ba salle de classe boobu am. loolu moo waral ñu woote tey jii ngir pose première pierre bi. Gaawaan ca kanam yemul foofu nee na lépp luy développement dëkk bi dina ci fas yéene dugal loxoom. am na ñoo xam ne jotuñu woon a am ndox donte forage am na fi mais ndox mi eggutoon ci ñoom Gaawaan ci kanam jotoon na cee def ay taxawaay. ci biir éclairage public aussi am na village yoo xam ne lëndëm sonalal leneen. organisation communautaire bi nag ci kilifteefu Serigne Djili Mbacké fi mu ne nii defagum na lu baree bari ci diwaanu Gaawaan. waxtaane nomination yi am ci conseil des ministres yi ñu génn bari coow yu ca juddu ndax am ñu jàpp ne ñi ñu fal dañoo fal seeni mbokk am ñu gis safaan wa ñu ànd nag def ci taxaw seetlu waxtaanee ko ak ku ci mel ne maître Massokhna Kane avocat la ak it kii di Moundiaye Cissé bokk ci wala bokk bu ONG 3D bokk ci société civile bu Sénégal ñu ànd loolee lépp xoolandoo ko akub reportage bopp Cheikh Diop defal nañu ko. ay tànneef la yu ñu def waaye itam jur na coow lu rëy fii ci réew bu Sénégal maanaam tabb ñenn ci ñoo xamante ni nag ñoo bokk genn ak njaboot ñenn ñi ci Sénégalais yi gis ne loolee jarul benn yoon ñu ci yëy yàbbi. waruloon sax nekk débat ndax li tax mooy man bu fekkee dañ ni ñaari nit am nañu diplôme kii sama doom la kii xam naa ko ma war a choisir koo xam ne ki daf may jàppale ci liggéey bi ñu ma sant. ci mission bi ñu ma sant lan moo gën a jaadu ma choisir kudul ki nga xam ne moom laa gën a xam moom laa gën a wóolu muy sama doom wala sama jarbaat wala sama frère moom laay jël teg ko ci sama wet parce que moom xam naa ko maa ko yar wala maa ko jur maa ko yar xam naa ni am na compétence yi am na diplôme yu mat te gëm naa ni fu mu toog mën na joxe bakkanam pour man bu dee secret yu ñuy denc moo ko dàq denc que jàmbur donc c'est normal que nit bu ñu ko joxee mission mu woo ay jegeñaal ay mbokkam wala ay xaritam teg leen ci wetam pour ñu liggéey. gouvernement bi ni ñuy doxalee ci yile jamono loole lañ doon xeex ci ay jamono yu weesu tax na itam ñenn ci sénégalais yi wax ne. kenn mënul tere régime mu jël tànn ci ñi mu àndaloon di xeex ñu nommé leen ñu gérer. loolu kenn mënu ko xañ régime kon ñu tànn ci ñoom ay nit def leen ay poste de responsabilité lu mun a nekk la lu war a nekk la parce que booy gouverner da ngay gouverner ñi nga wóolu ñi nga àndandool xeex waaye tànnit boobu dañ ci war a def loo xamante ne lu ñu fàttali lu ñu xam ne dundoon nañ ko loo xamante ne Sénégal yi dañ ko mus a xeex.
mu mel itam aw laaj daal di samp ndax gouvernement wi nga xam nag moom moo fi nekk ay jëfam dafa méngoowul ak i diggéem. compétence rek moo am solo ak loyauté compétence ak loyauté. Il suffit pas d'être compétent par rapport à ça. Pour être DGE, il suffit pas d'être compétent. Il y a d'autres valeurs qu'il faut. Il faut qu'il soit courageux et capable de dire non à toute pression venant aussi bien du pouvoir que de l'opposition. 81 nominations notées lors def ci conseil des ministres wi nga xam ne nag moom la ñu weesu ay actes yoo xamante ni nag daal nañ koy jëf lu ëpp téeméeri fan yoo xamante ni daal dañ koy am ci bopp nguur gi Sénégalais yi di wéy di sampi ay laaj ba tey ci li nga xam ne nag noonu la gouvernement bu Sénégal di doxalee rawatina njiit mu réew mi. loole kii di Abdoulaye Niane moom da ko ñaawlu Abdoulaye Niane moo jiite parti bi di Teranga Sénégal moo ne woon ni directeur de campagne bu Ousmane Sonko ci atum 2019 mu xam le ne loolee ñuy doxale mu di fal ku la jege ba fal sa mbokk dafa warool lool ak li ñu waxtaane woon ci projet bi warool lool it ak appel à candidature yi ñu diggee woon ne cër bu ñu joxe ci réew mi fa la ñu koy jaar ñu teewlu ay kàddoom moom Abdoulaye Niane président bu parti Teranga Sénégal ñu déglu ko ak Chérif Dia. loolu jàppoon nañ ne jeex na ndax réew mi fi mu jógee dafa metti xeex amoon na ay nit dee nañ fi am na aussi espoir bu amoon ñu jàpp ne yenn yi nga xamante ne nii dafa ëpp dootuñu ko am réew nag lépp mënul jàkk lépp mënul sotti tout de suite mais nag jël sa doom nga nommé ko jël bàyyi nga nommé ko jël soxna si nga nommé ko ñoom ñëpp am ay position yu mag di waxtaan di defandoo di dóorandoo loolu ku nekk mën nga ragal sa ginnaaw sa morom wala boog nga fexe protéger sa morom jubal ak jubante bi ñuy wax mënul am ci cadre boobu jàpp naa ne Sénégal waroon na dépasser foofu 2019 en tout cas programme bi man maa jiite woon ñi ko doon finaliser li ci nekkoon yëpp xam naa ko te ponk boobu appel à candidature lañ waxoon te appel à candidature moo doon tax ba ñu teg ay critères. fal say mbokk ba xeet wu ni mel mbir la moo xam ne dafa yàgg ci taarixu politique gu Sénégal yi fi mujj day soog a fës waaye yàgg nañu fa doonte it du lool république soxla na ko waaye terewul lu ñuy gën di dem di ko fi gën di nemmeeku tegewul ci yoon xel mënu koo nangu bari na ñoo xamante ne ji bu ñu faloo jël seen mbokk teg seen wet ñu dem sax ba ne lëjj ci état ak ni muy doxe te du lool la moom la ñuy dig askan wi bu ñu bëggee falu ñu bari li ñuy diggee bokk na ci yorin woo xam ne dañ koy teg ci éthique teg ko ci ay vertu waaye nag safaan wala ñu gis tax ñu bari ci askan wi sampub laaj ñu def ci taxaw seetlu ànd ci ak Sara Mensali Cissé. téeméeri fan ginnaaw ba président de la république Bassirou Diomaye Faye ñëwee ci nguur bi coow juddu ci nomination yu mujj yi li ko waral mooy ca ministère du commerce jëwriñ ja Serigne Gueye Diop dafa tabb ay mbokkam ci cabinetam du loolu kese ndax njiitu réew mi ci conseil des ministres bu mujj bi nommé na doom bu jigéen bu ministre des affaires étrangères ca boppul APDA moo ne day ñoom bi ñu nekkee ci kujje gi dañ doon woote rupture maanaam jëli fi li fi nekkoon ci yorinu état wante lii dafa niroog lépp bu nara tàbbi géej bu fekkee ne sax amul benn loi bu koy tere mais dafa méngoowul ak li ñu digoon askanu Sénégal président Diomaye Faye ak premier ministre am dañoo woote jubal ak jubbanti lii nag duñu ne gulet ci Sénégal ki fi njëkkoon a nekk président di Léopold Sédar Senghor faloon na ci ay jamonoom jarbaatam Adrien Senghor ministre du développement rural moo ne day Senghor moo fi daan wax ni lépp luy famille warul bokk ci doxalinu état Abdou Diouf mi ko wuutu woon it def na ko jël rakkam Maguette Diouf def ko ministre ñu bokk di siéger conseil des ministres ayu bés bu nekk Abdoulaye Wade mi nekkoon opposant am bi gën a mag daan ko ñaawlu terewul moom mi di Abdoulaye Wade ba mu yegsee si nguur gi def na lu ko yées jël ñaari doomam yi ko yàlla dénk muy Karim Wade ak Sindiély Wade takkal leen ay nombi tànk yu kawe ku jigéen ki mu jox ko Fesman ku góor ki mu jox ko ANOCI laata mu koy dénk ministère yu mag loolu waraloon sax ca jamono yooyu ñu koy dàkkantale ministre asamaan ak suuf 2012 Abdoulaye Wade daanu Macky Sall yéeg
moom Macky Sall mi doon woote gestion sobre et vertueuse def lu raw li Abdoulaye Wade ba ñu koy dàkkantele dynastie Faye Sall. Aliou Sall di rakkam mu yóbbu ko caisse de dépôt et consignation, Mansour Faye bi gorom mu fal ko ñaari yoon ministre, nijaayam di Abdoulaye Timbo mu def ko PCA AIBD ak maire Pikine. mu mel ni kon woy politique yi ku ci wut nguur dige lu nekk wante bu nu faloo di ñàkk sàmmonteeg seeni dige. Sara Men Sali Cissé jërëjëf. waxtaane coow la am ca caisse sécurité sociale lenn cay liggéeykat ñoo ne dañoo bëgg ñu taxawu leen ndax anam ya ñuy liggéeyee jaarul ci yoon condition de travail yu gën a tege ci yoon la ñu bëgg sababoon ab toogaanu ñaxtu bopp amal nañu ko tey ji ci buntu siège u caisse sécurité sociale. Fatou Cissé moo wax ci seen kàddu moo jiite it jigéen ña fay liggéeyee ñu teewlu ay kàddoom. travailleurs yi ay jàmbaar lañu ñu nangu ñoo xamante ni c'est des travailleurs intègres léegi ñooñu am nañu ay jafe-jafe parce que dëkk bi léegi dafa changé dund bi dafa metti donc am na loo xamante ni war nañ koo gëstu ci seen avancement. ci prime de bilan yi nga xamante ni dafa am retard ñuy woo direction générale pour que loolu mu def ci ay saafara lu mu gën a gaawee beneen bi mooy par rapport ak seeni avancement ndax tamit kuy liggéey ku ne ñaan nga yàlla avancé te loolu it teg nañ ko ci plateforme de revendicative bi nga xamante ni moom lañ leen joxoon am nañu yaakaar ne dinañ ko saafara ndax bu loolu amul it ñun tamit dinañ jël suñu matuwaay beneen point bi mooy par rapport ak accord la révision des accords d'établissement. waxtaane wàllu tàggat yaram ak stade Maniang Soumaré bu Kees bi dalaloon ci fan yi ay athlètes yoo xamante ne ji dañoo amee laago ñi yàlla muur seeni bët ñenn ñi amee jafe-jafe yi dégg ñenn ñi amee laago yi cër ñu àndoon nag ak seeni encadreur doon tàggatu ci stade ba li ñuy waajal mooy jeux olympique ak para olympique seeni encadreur taxaw temm nag ci gunge leen ba ñu mën caa amee ndam askan wi ñëwoon seetaan si leen bu baax a baax reportage foofee ci stade Maniang Soumaré bu Kees Cheikh Anta Diop ak Sey Latir. ñii ay way laago lañ seen gëdi daa sëgg wala ñu am laago façon bu nekk dikkoon fii ci stade Maniang Soumaré bu Thiès ñu leen di tàggat lu jëm ci wàllu sport jeux yu bëri silmaxa yu football athlétisme lépp ci ngir waajal ay jeux yi ñuy wax jeux paralympiques. bëccëgu olympique la bëccëgu feetu sport la bëccëgu li ñu tuddee sport universel sport inclusif du lenn lu dul woo ñi nga xamante ni amuñu laago ngir ñu ñëw bokk ak ñi am laago benn bëccëg ci wàllu sport tey jii gis nañ ñi amul laago def nañ sësi foot takk bando ñi amul laago def nañ li ñuy wax tey bocca def nañ li ñuy def mulki def nañ ñuy wax jeu au panier war na leen ci waxtu yu ndaw ni handicapé yi kat ndeke lii la ñuy dund ci sport le CNP le comité national paralympique bi nga xam ne sëñ Moussa Lo moo leen fi teewal di président aussi Santi Agne di ko nuyu di wax ni suñuy athlètes yi nga xamante ni ay athlètes yu qualifié ci paralympique la ñu ngi leen di waajal bu baax te lii bëccëg la boo xam ne tam ñun dañ leen di encouragé di wax leen ni leen yéen a ngi dem waaye jàpp leen itam ñun ngeen demal bu ngeen fa demee aussi lépp lu ngeen fa def ñun ñoo koy séddoo suñu ndam lay nekk. secrétaire général kuréel gi ëmb parents d'élèves yi nga xamante ne dañoo am laago nee na lii de lu baax la. parce que xam nañ xale yi dañoo bëgg sport waaw ñoom tamit lii journée bi vraiment da leen di jàppale pour ñu mën a épanouir wala ñoom tamit ci lañ bokk ci société bi lañ bokk kenn beddiwu leen. di ay jongante yi amoon fii ci stade Maniang Soumaré bu Thiès dajale woon nag centre handicapé moteur yi nekk ci Thiès équipe football bu INEFJA ay yenn école yu ñuy tàggate ak yenn école yu ñuy boole njàccaare ak silmaxa yi fii ci diwaanu Thiès. Cheikh Anta ñu bàyyeekoo Kees ñëw Dakar waaye des ba léegi ci wàllu tàggat yaram ak handball am na ab terrain multifonctionnel handball ak basket boo xam ne def nañu ko ci diwaanu Yëmbal Nord mu di loolu nag dafay faj ronxañu fédération handball bi nga xam ne duñu jóg ci di wane jaaxle gu ñu am ci di Sénégal ñàkk infrastructure ci boobile discipline. terrain multifonctionnel handball basket boobee liñ ci def ci koppar nee nañu toll na ci 20 millions ak ñeent Aminata Ba ak Ousmane Ba la ñu ci yàndal. commune bu Yeumbeul Nord daal di réception guléet ab terrain multifonctionnel handball ak basket di ab projet bu municipalité bi ñoom nag ñu génne lu tolloo ko 20 millions suñu koppara. discipline yu bëree bëri mën nañ ko fi def terrain bi
commune bi moo ko defaraat ba mel ni ci fonds propre jël lu mat 24 millions def ko fi ngir defaraat ko ba mu mën a mucc ayib ba ñu mën koo jëfandikoo. bile jumtuwaay nag dina jàppale ñi doon yëngatu ci handball ñi nga xamante ne nag dañoo amoon sax ay jafe-jafe ngir am bërëb boo xamante ni dinañ fa amal seen i entraînement wala sax compétition ci région bu Dakar. depuis daaw handball moom amul plateau à Dakar donc suñ ko yokkalee par benn surtout si yenn gox yi suñu avantage la parce que actuellement nii ñu ngi joué ji ba Tëngéej Dakar yëpp ba Guédiawaye amul salle parce que salle yëpp dañ koy defaraat. léegi nag yu mel ni suñ ko amee suñ ko homologué ren dinañ fi mën a jouer ren championnat régional dinañ ko fi commencé. maire bu commune bu Yeumbeul Nord Babacar Ndaw fas yéene itam taxawal yeneen i jumtuwaay ci wàllu tàggat yaram ci biir commune bi. pare nañu travaux stade bi nga xam ne bëgg nañ mu egg ci gaaw ndax lu mat milliard ak 300 millions yu topp war nañ ko fa def ngir bëgg ñu am stade bu mucc ayib. am nañu mëbët tabax yeneen i terrain mini foot. sport du ñu bàyyi dara sport yëpp la ñuy laal armation yi nañ ci taxaw. maire Babacar Ndaw di sàkku nag ndaw sportif yi ñu daal di fexe ba toppatoo terrain multifonctionnel handball basket ngir jëfandikoo bi mën a yàgg. Aminata Ba jërëjëf mbokk yi yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak télévision Futur Média fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi 20h di ngeen ànd ak Cheikh Tidiane Diagne ci xibaaru tubaab yi mbokk yi yàlla nañu yàlla dolli jàmm ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.